أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar ñu fas yéene dellu si tey si suñu juróom-ñaareelu exercice ci suñu bunt bu njëkk bi di téere bi di durusul lugatul arabiya li gayri naatiqina biha ba léegi ñu ngi ci exercice yi mooy tamarini mooy ci bunt bu njëkk bi tey nag ñu fas yéene leen indil mooy juróom-ñaareelu exercice bi moo tax fii mu ne la as-sayyaaratu jamilatun as-sayyaaratu jamilatun as-sayyaaratu jamilatun as-sayyaaratu mooy oto bi jamilatun rafet na léegi boo ci dugalee inna danga naan inna as-sayyaarata jamilatun inna as-sayyaarata jamilatun noonu nga koy waxee comme nuñ ko waxee woon démb ci suñu leçon bi kon léegi nag lii fii lum la bëgg a jàngal fii nag dalaa bëgg a jàngal tuuti li jëm ci i'rab li jëm ci nahu loolu la bëgg a jàngal fii parce que ci côté i'rab boo ko i'rab as-sayyaaratu jamilatun boo ko i'rab danga naan as-sayyaaratu day nekk mubtadaw marfuun day nekk mubtadaw mooy lu ñu commencé loolu la ñuy wax mubtadaw bépp tur boo xamante ne commencé ne ci commencement jumla nga commencé ko nga tàmbalee ko moom la ñuy wax mubtadaw mooy tàmbalikaay lu ñu tàmbalee loolu la ñuy wax al mubtadaw léegi nag lu ci topp moom la ñuy wax xabar mooy lu nga wax lu nga xabaar waaw loolu mooy xabaar bi joxe nga xabaar bi loolu la ñuy wax xabar waaw kon boo xoolee fii danga ne al sayyaaratu moom nga tàmbalee wax moom nga tàmbali moom la ñuy wax mubtadaw léegi lan nga xabaar lan nga joxe ci xabaar danga ne jamilatun rafet na gis nga kon képp ku la déglu dina xam ne yow xabaar bi mooy oto bi rafet na neewoo oto bi dafa ñaaw wala oto bi dafa yéex wala oto bi dafa gaaw mais danga ne oto bi rafet na loolu mooy xabaar bi loolu mooy xabar bi loolu la ñuy wax xabar mooy xabaar voilà léegi nag boo ci dugalee inna lu mu la bëgg a jàngal fii ba léegi inna boo ci dugalee inna nga ne inna sayyaarata jamilatun foofu sayyaarata bi du nekk mubtadaw foofu day nekk ismu inna voilà inna xarfu tawkiidin wa nasbin lay nekk inna xarfu tawkiidin wa nasbin moom waroon na kaa bind fii waaye bindu ko inna xarfu tawkiidin wa nasbin lay nekk as-sayyaarata gis nga sayyaarata bin nasbi moom mooy nekk ismu inna mansubun gis nga as-sayyaarata ismu inna mansubun moom moo nekk turu inna bi léegi jamilatun moom mooy nekk xabar inna gis nga xabar jamilatun moom mooy nekk xabar inna loolu la bëggoon jàngal tuuti li jëm ci i'rab moo tax mu indi ko boo seetloo tamit mooy lu ñu jàngoon ci leçon démb bi rek mooy ad-darsu sa'bun al-qur'anu kitaabullah ad-darsu sa'bun boo ko i'rab tamit ad-darsu day nekk mubtadaw sa'bun mu nekk xabar mooy leçon bi dafa jafe ad-darsu sa'bun ad-darsu moom moo nekk mubtadaw moom nga tàmbalee wax moom la ñuy woowee mubtadaw lan nga xabar lan nga joxe xabaar mooy as-sa'bun mooy dafa jafe kon loolu mooy xabaar bi kon as-sa'bun moom mooy nekk xabar moom la ñuy tuddee xabar ci côté i'rab côté nahu waaw léegi nag lii la bëggoon jàngal nga xamee ko noonu léegi mu ne ta'ammal misaalayni summa kawwin jumalan mislahuma min kalimatil aatiya fii nag dafa am bu baax a baax lu mu la bëgg a jàngal fii moo tax mu ne la nanga ko seetlu bu baax a baax moo tax nag ma leen di soññ ngeen xool lu mel ni kaye ngeen koy bind di def exercice yi loolu bu ngeen koy def dina leen dimbali bu baax a baax a baax xam nga fii dane la ta'ammal misaalayni mooy na nga seetlu ñaari misaal
yu ñëw mooy ñaari misaal yu njëkk yi summa kawwin jumalan misluhuma min kalimatil atiya boo ko seetloo ba pare nga xam ñaari misaal yi léegi mu ne la na nga former yeneen jumla yi ñëw yu ci tegu nag na nga def comme ñaari misaal yu njëkk ñaari misaal kese la lay woo la lay won la lay indil mu daali la koy won léegi nag yeneen misaal yi comme nu mu defee ñaari misaal yi noonu nga koy defee ci exercice bi loolu la bëgg a wax léegi al misaalul awwal mu ne la misaal bu njëkk bu mu lay won mooy misaal bi mu ne aminal hindi anta am minal pakistan aminal hindi anta am minal pakistan mooy aminal hind ndax yow réewu Inde nga jóge anta yow am minal pakistan wala réewu pakistan nga jóge loolu la bëgg a wax fii aminal hindi anta am minal pakistan ndax réewu Inde nga jóge wala réewu pakistan boo seetloo fii dafay dugal hamzatu bu ñu wax hamzatul istifham mooy booy laajte mbir booy laajte si nga koy dugal xam nga fii dane aminal hindi anta am min pakistan gis nga aminal hindi ndax yow Inde anta nga jóge am gis nga am walla min pakistan nga jóge boo seetloo fii dugal na fii hamza istifham ak am yooyu yëpp day laajte léegi kon loolu mooy misaal bu njëkk bi mu lay won kon yeneen misaal yëpp nag yow yaay xool noo ko siy dugalee mooy yii nii ñaari misaal yi kese la jox exemple te boo seetloo tamit aminal hind boo xoolee fii hamza bi dakaa dugal si loo xamante ni bu fekkente ne lu ngay laajte réew la bu fekkee réew la danga naan aminal hind ndax Inde nga jóge amin xam nga min ibtidaaiya lañ koy tuddee min ibtidaaiya mooy commencement la fan nga jóge aminal hind ndax Inde nga jóge anta yow am minal pakistan wala réew pakistan nga jóge nga bàyyi ci xel ñaareelu misaal bi mu ne la atabibun anta am muhandisun gis nga atabibun anta am muhandisun mu ne atabibun anta ndax yow fajkan nga ndax yow docteur nga am muhandisun wala yow ingénieur nga atabibun anta am muhandisun ndax yow docteur nga wala ingénieur nga boo xoolee ñaari misaal yi nekkul benn boo xoolee fii minal hind lan waroon nekk mais mu dugal si hamzatul istifham mu ne aminal hind fii nag amul min hamzatul istifham bi directement la ko dugal si ismu bi mooy atabibun anta am muhandisun ndax yow docteur nga wala ingénieur nga ñaari misaal yi la la si won léegi nag yeneen misaal yi yow yaa ko ñu ñoo koy defandoo wala ngeen koy bind seen kaye exercice léegi fii dane misaal bu njëkk si exercice bi fii mu ne anta mujtahidun gis nga dane anta yow mu indiwaat beneen mu ne mujtahidun góorgóorlu mu ne kaslaanun wala ku tayal léegi boo ko bëggee laaj nan ngay bef xam nga bu nekkee anta hamzatul istifham nga indi danga naan am mujtahidun gis nga mujtahidun bi moom ngay njëkk jiital comme nu nga defee fii am atabibun xam nga fii tamit tabibun la anta muhandisun léegi nag looy njëkk a wax mooy atabibun anta am muhandisun ngeen bàyyi ci xel fii tamit noonu ngay wax xam nga fii xarfu anta la damir anta mujtahidun mooy ku góorgóorlu ak kaslaanun ku tayal léegi boo buggee laaj nit ki ndax dafa tayal wala dafa góorgóorlu danga naan a mujtahidun gis nga a mujtahidun anta am kaslaanun a mujtahidun anta am kaslaanun mujtahidun bi moom ngay njëkk a wax danga naan ndax yow mujtahidun dangaa góorgóorlu am mujtahidun anta ndax yow dangaa góorgóorlu am wala kaslaanun dangaa tayal gis nga moom ngeen di bind ci kaye bi boo xoolee fii tamit ñetti xaraf moo fi nekkaat mooy ñetti kalima mooy hiya mooy moom ku jigéen ki mooy as-siin mooy réewu siin yabaan mooy réewu yabaan léegi boo buggee laaj ku jigéen ki ndax réewu siin la jóge ko wala réewu yabaan foofu danga naan
aminal yabaan hiya amina siin hiya am minal yabaan gis nga aminal siin hiya am minal yabaan danga daan ko amina siin hiya ndax réewu siin la jóge ko moom ku jigéen ki am minal yabaan wala réewu yabaan ba léegi siin bi moom ngay jiital nga ne aminal siin ndax réewu siin la jóge hiya moom ku jigéen ki am minal yabaan wala réewu yabaan la jóge comme nu mu ko waxee fii aminal hind gis nga amina siin anta fii da nga naan hiya amina siin hiya am minal pakistan nga ne am minal yabaan ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax léegi tamit ba léegi mu ne fii tamit gis nga anta mooy damir anta mooy yow anti mooy yow ku jigéen ki fii mu ne tabibatun ndax fajkat bu jigéen nga mooy infirmière nga wala mumarridatun wala sage-femme nga gis nga docteur mooy fajkat bu jigéen nga wala sage-femme nga mooy mumarrida mooy sage-femme léegi boo koy laaj moom ku jigéen ki danga naan ko atabibatun anti am mumarridatun atabibatun gis nga tabibatun bi moom ngay njëkk a wax moom ngay dugal hamzatul istifham mooy hamza bu ñu laajte moom ngay naan atabibatun anti atabibatun anti am mumarridatun atabibatun ndax yow fajkat bu jigéen nga mooy docteur nga anti yow ku jigéen ki am mumarridatun wala sage-femme nga gis nga atabibatun anti am mumarridatun ngeen bàyyi ci xel moom ngeen di bind beneen misaal bi tamit mu ne hum mooy damir hum mooy ñoom nasaara mooy ndax ñoom ay chrétien lañ am yahudun wala ay juif lañ gis nga nasaara mooy chrétien yahud moom mooy juif léegi boo leen bëggee laaj ne ndax ñoom ay chrétien lañ wala ay juif lañ foofu danga naan anasaara hum am yahudun anasaara hum am yahudun ndax ñoom ay chrétien lañ wala ay juif lañ moom ngeen di bind fii tamit mu ne xaaza lii mu ne xaaza mooy lii masjidun li jàkka la madrasatun école léegi boo bëggee laaj ndax lii jàkka la wala école la foofu tamit danga naan a xaaza masjidun wala nga ne a masjidun xaaza am madrasatun a masjidun xaaza am madrasatun a masjidun xaaza ndax lii jàkka la wala jamaa la am madrasatun wala école la bu la neexee nga ne a xaaza masjidun am madrasatun xam naa boobu mooy gën a yomb a xaaza masjidun ndax lii jàkka la am madrasatun wala école la ngeen bàyyi ci xel beneen misaal bi tamit mu ne xaazihi mooy lii sayaaratul mudiri mooy oto directeur bi mu ne sayaaratul mudarris oto jàngalekat bi ñaari oto ñoo fi am sayaaratul mudiri mooy oto directeur école bi ak sayaaratul mudarris ak oto jàngalekat bi léegi nag boo bëggee laajte ndax lii oto directeur bi la wala oto jàngalekat bi la danga naan a hazihi sayaaratul mudir ndax lii oto directeur bi la am sayaaratul mudarris wala oto jàngalekat bi la a hazihi sayaaratul mudir ndax lii oto directeur bi la am sayaaratul mudarris wala oto jàngalekat bi la gis nga beneen misaal bi tamit noonu la mu ne la fii mu ne anta mooy yow mutazawijun ndax am nga soxna anta mutazawijun mooy ko am soxna mu ne azabun nag moom mooy surga mooy ko amul soxna mutazawijun mooy ku góor ko am soxna azabun mooy ku góor ko xamante ne amul soxna moom la ñuy wax surga waaw léegi nag boo ko bëggee laaj ndax yow dafa am soxna wala amul soxna
moom célibataire la wala du célibataire azabun mooy célibataire bu bëggee laaj ndax moom borom soxna la wala célibataire fii da nga naan ko amutazawijun ndax yow amutazawijun anta ndax yow da nga takk jabar am azabun wala yow célibataire nga amutazawijun anta ndax yow da nga takk jabar am azabun wala yow célibataire nga gis nga ngeen bàyyi ci xel bu baax kon xam naa fii lañ koy yemalee tey suñu leçon bi bu ñu ñëwaatee insha allahu rabbi ñu daal di koy àggali haza assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh